aca ndeysaan im leya nuun e i mbadiidana final ba aca diggante Ngagne Sene Babou Sene Ndamal Darou arbitre fa xa laya fa den keek njoma fañu keek njoma jaɓu o fiyanga ke xan affectirong o fiyanga kanan bare om aca i leya nuun koy lu waay doon jaay leeg mu lambu nena leen ay seconde moo ci des ku ci yàqoon waxu jàmbur na ko defaraat aca diggante Ngagne Sene fa andoona yee ten refu Babou Sarr Ndamal Darou Babou Sarr Ndamal Darou nak sama doom baay la aca waaye du tere ma ne leen que le meilleur gagne aca di bëgge Mariama Ndiaye borom Ndorong Log aca nena la sa mbër bi mooy finalu rawatina Omar Mané ndeysaan kokoy Ngagne Sene numéro 2 bu Mbulum aca ndeysaan final bi tegal nañ leen ci benn oto lañ leen ci tegal ndeysaan ak li nga xamante ne moom moo di Ngagne Sene jël na tànk ba mu moy diggante Ndamal Darou Ngagne Sene ndeysaan benn Ford lañ leen fi tegal aca ndeysaan ale ya ko déggo ate kono yaatu a jugande ram aca di bëgge sama président Mohamed Sarr maa ngi lay bëgge di la siyaar aca ndeysaan rawatina Cheikhou Faye bëgge naa ko siyaar naa ko aca ndeysaan di bëgge ki nga xam ne moom moo di Modou Sène borom Foundiougne maa ngi koy bëgge di ko siyaar aca képp kuy bëgge 100% Mbouloum TV Babou Sarr Ndamal Darou Ngagne Sene daan na ko Ngagne Sene daan na Babou Sarr Ngagne Sene nee na ana oto ba Ngagne Sene jël na oto ba